نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على صادق الأمين قبل أن يكون رسولا محمد رسول الله وعلى آله صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo l'islam bu teey bu sell bi jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi xalifa général yëpp jiit nuyu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi waaye di nuyu kilifa aada yi waaye di wàcc di nuyu suñu télé bopp Jolof Média TV jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi Oustaz Babalo bu Serigne Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ñooñu lañu nuyu mbokkam ba Sidi Garan ak Tidiane ak mbooleem ñi muy bokk ak télé bi yëpp yal na yàlla mottali la seen yéene ci télé bi ba lu ñu naan lépp yàlla mottali ko bi jaay Sidi Wujji sallallahu alayhi wasallam. kon nag bu ko defee ñu dellusiwaat si ñu kaddu daara waaye kaddu waxtaanu koor ci weeru koor wi di laayantewaat biir ak yéen seen mbokku Oustaz Mouhamed Camara Diaw ñu ngi leen di baalu xaq ci woor gi te di leen baal bu ko defee yow nga ñëwoon ci juróomeelu leçon ba tey nag ci juróom-benneel ba fas yéene waxtaan ci ngëneelu koor ak yi fadailam ak ci weer wi ne ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale ginnaaw ba ñu sante yàlla mi nga xam ne moom moo tànn mbindaafoon yi ba pare ut ay heure ngi ñu ci dem li yaalam iddati sinin wal xisaab noonu la ko wax ci alquran waaye def ngëneel it ci ñëpp waaye jël ngëneel bi yëpp teg ko ci loxo sayyidina Muhammad ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëneel yëpp yàllaa ko jël teg ko ci loxoom moom sallallahu alayhi wa sallam ku séddoote rek moo la séddu ci mbaaxam ginnaaw waxu yàlla moo ne ak fan yii ñu nekk nga xam ne yàlla moo ko jagleel ummatu sayyidina Muhammad ci ngëneel yi ca nekk waaye def ko ci sharia muy weer koor yàlla nag ci la def ngëneel yu bari waaye rawatee ne nag ña ëpp ca ngëneel mooy al jullit ya nga xam ne ñoo gëm seen borom subhanahu wa taala di jéem a roy la yonente wax ci xadis ba imaanan waxti saaban ja ca koor ga moo tax mu ne wax qissa ramadan ñu jagleel ñu weeru koor wii ci mbooleem weer yëpp mu nekk làmp ci weer yi moom weeru koor moo tax mu ne buur boobu nga xam ne amul benn buur boo xam ne baasa fil ummiyyiina rasula samaahu Muhammad ay sante nañ ko buur bi nga xam ne moo ñu yónni kii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bokk ci xeetam moom la wax huwa allazi ba'atha fil ummiyyiina rasulan yatlu alayhim ayatin wa yuzakkihim wa yu'allimul kitaba wal hikma muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu wajjalan kaamilan muy yonent boo xam ne bu mat sëkk la ci lépp li ko yàlla yónni yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam weeru góor yi ñu nekk ne ñun jaamu yàlla yi nañ bàyyi xel ne weer wi ñu nekk weeru màgg la ci la yàlla wàccee waxam ju rëy ji di alquranul karim waaye ci la yàlla yéegalee marati bi jaam yi ci la yàlla jéggalee jaam yi ci la yàlla leen di baalee seeni bàkkaar ci la yàlla di goralee safara ci la yàlla di yërmandee ci safara ji ci lañu yàlla di jéggalee suñu ñaawtif yëpp mu ne nañu dundal weer wi ci lan tudd yàlla nañu dundal weer wi ci wax ju baax nañu dundal weer wi ci jokk mbokk nañu dundal weer wi ci fàttalikonte ci ay yàlla yi nañu dundal weer wi ci fàttalik ci jukko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu dundal weer wi ci bàyyi xel yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye nañu dundal weer wi ci ni ko yàlla santaane ci woor gi jéem a matal farata yi ak sunna ya ak fadail yi ci yàlla wax yëpp mu ne nañu xam ne weer wi nag yàlla def ci def mbooleem heure yi ci nekk yëpp nee na amul benn heure boo xam ne yàlla def na ko ci weeru koor ci bëccëg ya guddi ya lu dul nga ne la ca nekk ak njéggaluk boroom kon nañ ko dundal dund gu mat sëkk moo tax mu ne lépp loo xam ne yàlla yombalal nañ ñu mën ko def da ci gën a gaaw mu ne buñ ci mën di julli nañ ci julli rawatina julli farata yi ñu koy joxe ca mbooloo ma waaye ñawaafil yi tamit ñu koy def comme ni ko waxee ak lan ñeneen nañ ciy dundal
ci jàng téere bi tedd bi mooy alquranul karim. sallallahu alayhi wa sallam ne weer wi it lépp loo xam ne nekkoon na ci surtout ñu ci war a di def lu ñu tuddee julli mooy rawatina julli farata ya soog def naafila yi ndax farata moo njëkk nawaafil doog a ñëw sunna doog a ñëw. nee na weer wi bokk na ci ngëneel ya nañ ci tudd yàlla lu bari ci façon tuddin yi buñ ci man moo xam hayla la moo xam tasbihaat la moo xam istighfar la waaye nañ ci tudd yàlla fu ñu toll waaw di ci fàttali yàlla bu baax ci moo xam xiyaaman dañoo taxaw nañ ciy fàttali yàlla moo xam qu'udan dañoo toog nañ ciy fàttaliku yàlla moo xam waala junub moo xam dañoo tëdd comme ni ko yàlla wax inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa naar la ayatun li uli albab fu ñuy toll rek nañ ci bàyyi xel yàlla ndax awqaat yi bañ koo neenal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci ngëneel yi bokk na ci ngëneelu koor gi ak ngëneel yi ca nekk ci payu yàlla ak jéggalu bàkkar dañuy bëri lu ñuy def istighfar di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala min zunubikum ndax yàlla jéggal ñu suñu bàkkar ndax bàkkar ak doomu aadama kat ñoo dëkk kon yàlla mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum madrar wa yumdikum bi amwalin wa banin comme que loolu la mu ne nañuy jéggalu bu baax suñu koor suñu bàkkaar ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneelu koor gi ba léegi nee na bokk na ci woor di yàlla wax mu ne as-sawmu junnatun farata bu yàlla waxal na ci xadisu xuti ne as-sawmu koor ñu ne junnatun pakk la bay dox sa digganteeg safara mu koor yàlla def ko ci yow muy benn protège boo xam ne boo ko defee dafay nekk protège ci yow maalam yaxraquha du la nga xam ne dara du la mën a lakk dara du àgg ci yow ci musiba xiila biñ ko laajee mu ne wa bi ma yaxriquha ak mboolem bu doon luy lakke sax du mën a laa lakk bu dee da ngaa woor ndax boo xasee woor koor dana nekk ci yow benn pacte maanaam benn self défense boo xam ne ci yow ba doo mën a lakk ci niiraan bokk na ci ñu laaj ko yan la mën a protéger ba du lakk du ko lakk moom aji woor gi xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi kasibin fen ya nga doon def sax bu dee woor nga weeru koor ni ko yàlla santaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko nee na fen yooyee ëllëg weeru koor dina nekk protège ci yow ak lan wal ghaybatu jëw ya nga doon def it ëllëg weeru koor dina nekk protège ci yow kon ngëneelu woor koor rëy nañ mbokk yi ñu ci bàyyi xel wooree ko ni ko sallallahu alayhi wasallam jàngale wa ruhiya anhu aydan mu ne solo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ba léegi man lam yad'u xawlu dhuuri wal amalu bihi fa laysa lillahi hajja fa in yad'u taamahu wa sharabahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne mooy tundiku wut lu ñu tuddee waxu mbóosantu wala seede loo xam ne amu ci benn preuve yooyu naafiq moo koy def ñun la alquran wax ne yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubi wax loo xam ne ci sa làmmiñ la yem te nekkul sa biir xol waaye tamit seede loo xam ne amu ci benn lu preuve man lam képp ko xam yaddu xawlu zur bàyyiwul waxu mbuusor ak waxu yi teeraatee ñi wala amalu bihi fa laysa lillahi mu ne jëf ja muy jëf aji waaj yooyu nga xam ne waxam yëpp ci waxu mbuusant la dëkk nee na jëf ja muy jëf nag nekkul jëf yàlla soxalu ko du yàllay soxal an yad'u taamu wa sharabuhu na bàyyi dafa bàyyi lekk ak naan rek waaye wóorul bu dee da ngay woor ba pare sa làmmiñ wi du dañ ci deru gor yi da ngay woor ba pare fu lu ñaaw jógee ci sa làmmiñ yu la génne da ngay woor ba pare fu diggante bu yàqu ci sa làmmiñ la jógee da ngay woor ba pare lu yàqu ci pénc bi yaa ko yàq wala lu yàq ci kër gi yaa ko yàq mu ne bu boobaa sa woor matut da nga xiif ak naan rek mu ne xiif ak naan lekk ak naan rek nga bàyyi waaye la ngay def mu ne laysa lillahi hajja yàlla soxalut loola yonente sallallahu alayhi wasallam nee na ñëw ni ci xadis mu ne iza sumta falyasum sam'aka wa basruka wa lisanuka anil kazibi wal maharib wal yakun alayka waqaarun wa sakina wala taj'al yawma fitratika wa yawma sawmika sawa sallallahu alayhi wa sallam nee na boo woore yow aji woor ki yii la bëgg nga taqoog moom mu ne dem nekk nga aji woor falyasum sam'aka na nga fexe sa digg nga wooral ko te mooy li nga daan digg ci lu xaram fexeel ba woor koor bu ñëwee boo woore na nga fexe sa nopp bii nga jëm ko dem yóbbu fa ñuy waxtaane yàlla
wala fa ñuy jàngale wala fa ñuy tuddee yàlla wala fa ñuy waxee wax ju baax paa nga koy yóbbu foo xam ne dafay dégg safaan ba. moo tax mu ne sum samaka na nga wooral sa digg. moo tax gis nga woor kon yëmul ci xiif ak naan rek xiif ak mar rek kon dafay bëgg cër yëpp bu ne nga wooral ko. mu ne bu ci yem wa basruk sa bëtit nga xam ne daa nga xoolaan ci TikTok bi wala Facebook bi wala télévision bi loo xam ne lu xaraam ne di gis awra di gis loo xam ne dafay yàq sa koor nee na mooy tund ko loolu yëpp loo xam ne dala doon xaraamal nga xam ne sa bët bu ko gis xam ne lii bàkkaar la nee na danga koy moytu ko ci koor gi ndax nga wooral sa bët yooyu moo xam ci téléphone yi la moo xam ci WhatsApp yi la moo xam ci fu mën a doon loo xam ne dafay yàq sa koor rek nee na moytu ko. moo tax mu ne sum wa basruk sa des da nga koy wooral wa lisanu ko adil kasi mu ne sa làmmiñ wooral ko rawate na nga wooral ko ci li ñu tuddee baat bu dul dëgg wax baat bu dul dëgg ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na iyaakum wal kadib fa inna al kadib babun min abwabi naar nañ mooy tundiku li ñu tuddee fen ndax fen buntu la ci buntu safara yi ëllëg yawmal xiyaam aji fen ki yonente nee na dina tudd fii Abdullah waaye foye làmmiñam ak ñàkk wax dëgg di fen ba mujj ñu bindi ko ca turam wa ca kaw al kazab mooy fenkat bi wa a'uudu billah mu ne ëllëg ñooñu bu ñëwee am na buntu spécial boo xam ne fenkat yi rek ñoo fay jaar ni mu amee buntu nga xam ne woorkat yi ñoo fay jaar wala jullikat yi yor yi ñoo fay jaar ci aljanna noonu la amee kazalik ci safara ñu yàlla busal ci yooyu. mu ne wal maharim nañu moytandiku it bu ñu wooree deru gor yi di ki wax ci nit ki loo xam ne xamoo ci moom loolu dangaa toog ci place dégg ñu ne dégg naa rek nga wax ci diw te ki ngay wax xamoo télévision bi rek nga koy séen wala écran bi rek nga koy séen wala dangaa dégg ñu wax rek waaye mosoo koo gis xamoo ci moom dara waaye sawar làmmiñ tax nit wax ci moom rek nga gaawantu wax ci moom loo xam ne dara wur la loolu dafay tax sa jëf dem ci moom ay ñaawti fa ñëw ci yow nga perte. moo tax mu ne wal yakun alayka waqaar mu ne cër yi na nga la fexe ba weg leen ci ñu bàyyi xel yàlla ragal yàlla cër bu ne nga yar ko ba mu delluwaat ci borom xam ne moom lu ñu yar la moom cër booba muy aji dellu ci yàlla. wa sakinatun mu ne aji dal la na nga leen def ñu dal ci rawatina ci weer wi nga dalal cër yëpp wala tajal yawma fitrika wa yawma sawmika sawaw mu ne bul def nag comme ni ngay wooree boo dogee ak bis boo wooree dafay bëgg ni nga wooree woon bàyyi xel yàlla googu mooy tindiku yu xaraam yi nekk ci baax yi noonu la bëgg boo wooree nga continuer noonu ndax loolu la ñu xamee résultat woor gi. moo tax mu ne bul yemale bis bi nga woor ak bi nga wooree nga bëgg leen yemale nee na déedéet dafay bëgg boo wooree na nga mooy tindiku woon yuy xaraam yi nekk ci dagan yi kazalika noonu la bëggee boo wooree nga mooy tindiku yu xaraam yi nekkat ci dagan yi ndax lavage bi lavé na lépp loo xam ne nekkoon na sa biir xol bi ci mooy yàlla wala sa xel mi wala sa cër yi ba mujj yàlla rek la ñuy yëg. moo tax mu ne weer wi war nañ ci di ñaan yàlla mun mu may ñu ngërëm ak xabul mooy nangu ñaan mu defal ñu weer wi ñu nekk afoon mooy njëggal lu ëpp suñu xalaat wala suñu njort ak lépp loo xam ne ñaan nañ ko rek ci weer wi yow yàlla ñu ngi la koy ñaan nga may ñu ko ci njëggal loo xam ne ëpp na suñu njort suñu xel sax du ko xalaat nga may ñu lu ëpp lool ndax innaka antal gafurur rahim yaay aji jéggalaa koon yaay aji yërmande wax fi li walidayna mu ne nga ci ñaan tamit njéggalu say ginnaaw bi nga jéggaloo yàlla nga ci ñaan tamit yàlla di jéggal la say waajur say ñaari waajur ndax alquran wax ne del ñaanul say ñaari waajur waxul irhamhuma kama rabbayani saghiran di ko wax yàlla nga ma jéggalal sama ñaari waajur yërëmal ma leen wuutal ma ci sa bopp fayal ma leen ndax mënuma leen a fay loolu dana tax sa wërsëg gën a yokk ak tamit nga ñaanal ci tamit mbooleem jullit yi way jamiil muslimin ndax yàlla jéggalu yaxfirullaha lakum lana wa lakum ndax yàlla di ñu jéggal mbooleem jullit ummatu islam yi waaye mbooleem xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi boobu mooy juróom-benn leçon bi boo jëm juróom-ñaar te defee foofu lañ yem ak yéen ba beneen jëmm jamono incha allah ñu mottali yeneen yu des in uridu illa islahan mastata'tum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh